dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk mbokk yi comme niñ ko baaxee di def si cours WordPress yi rek ñu continuer ak yéen fi nga xam ne foofu la ñu yemoon ak yéen. tey nag li ñuy def moom mooy installer WordPress directement ginnaaw bi ñu installer suñu serveur bi nga xam ne moom mooy XAMPP ak suñu fichier bi nga xam ne moom la ñuy soxla moom moo ñu permettre ñu mën a accéder suñu CMS WordPress muy WordPress dañuy def directement taal suñu serveur. Accéder si CMS gis plateforme bi lépp inshallah kon donc comme niñ ko waxee woon rek bi passe dañoo décompressé woon fichier bi moo nekkoon ne ñu jëloon ko copier ko coller ko directement si fichier bi nga xam ne fa lañ installé si mooy si XAMPP si serveur donc boo leen xoolee XAMPP baa ngi nii htdocs fii lañ ko defoon mooy moo nekk WordPress. Voilà donc yow tamit chaque jour sooy liggéey seetal sa fichier XAMPP fan nga ko installé seet ko XAMPP htdocs nga seet ko nga gis sa fichier yi nga xam ne moom ngay liggéeyee yépp donc fichier WordPress baa ngi nii suñu neexee fichier bi tey mun nañ ko jël renommer ko ñu tuddee ko test par exemple wala ñu tuddee ko suñu site turu web site web bi nga xam ne moom lañ bëgg a defar ñooy xool lu ñu neex par exemple ma ne Annaba TV laa bëgg a tuddee sama site bi par exemple Annaba TV donc kii baa ngi nii léegi balaa loolu ma delluwaat directement wanaat leen fi mu ne nii xam nga gisuñ fi XAMPP bi logiciel XAMPP bi gisuñ ko fi donc demal directement ci fichier bi nga installé sa document local dem XAMPP voilà nga seet fichier XAMPP contrôle bi moo nekk nii defal ko benn raccourci si biir bureau yi nga xool raccourci directement nga xam ne saa soo koy soxla comme que da nga koy soxla lu bëri yoon nga xam ne da nga koy mën a taal automatiquement donc fichier bi la ñuy njëkk a taal comme man taaloon naa ko moo tax am na loo xam du ma indil moom mooy américain wala allemand yow bu fekkee yaa ngi koy soogay taal boo ko taal dina laaj américain wala allemand léegi choisir Amérique donc après mu indil la interface bi taal naa ko donc lii la lay indil bii moom mooy Apache moom moo ñuy permettre ñu mën a accéder si CMS bi directement bii mooy MySQL moom mooy base de données bi nga xam ne moom moo ñu permettre moom tamit ñu liggéey ak site web bi parce que site web bi site dynamique lay doon day soxla base de données donc ñaar yooyu la ñuy soxla yeneen yi si des soxlaaguñ ko donc ñaar yii nii mooy li nga xam ne loolu lañ soxla pour suñu CMS WordPress. Voilà donc automatiquement ñaari la ñuy taal ba ñuy njëkk a taal Apache bi donc bu tàkkee day vert nga taal tamit MySQL bi bu tàkkee moom tamit day vert donc tàkk na nga réduire page bi léegi nag li ci des moom mooy da ngay dugg sa biir navigateur boo duggee sa biir navigateur li ngay mujjee def nii laajul connexion boo soxlawul connexion sax day dem parce que yaa ngi travailler en local serveur bi moom moo lay permettre nga mën a accéder sa fichier yi yaa ngi ko am en local donc looy bind local host comme ni ngeen koy gisee local host ngay bind si sa lien bi fii nii nga def entrée donc di nga gis lii nii interface bi léegi nag lii pour nga bañ ko gis duggaatal sa kii directement su ma neexoon ma def localhost def /test mais pour ñu bañ a sonn nga xam dañuy gis ni fichier yi directement ñu noppalu duggaatal si XAMPP nga dem htdocs léegi fichier yëpp supprimer ko ba mu sa fichier bi nga xam ne moom nga créé woon moom mooy WordPress bi wala moom mooy sa site bi nga xam ne moom nga créé woon noonu yi nga fekkoon yëpp ngay supprimer ba mu saf boobu noonu léegi gis nga léegi bii rek moom moo ci des donc ma actualiser waat sama page voilà léegi il faut que ma actualiser waat sama page day am erreur ma fay serveur bi taalaat ko automatiquement donc voilà localhost voilà bu ñu defee localhost di nga gis lii nii interface bi gis nga sa fii nii la sa site yi nga xam ne moom ngay créer yëpp di nekk donc benn site rek la ñu amagum moom mooy Annaba TV donc site boobu la ñuy ñëw liggéey tey xool ba xam nan lay demee donc def neen taal neen serveur bi taal neen localhost bi taal neen MySQL beeg yooyu yëpp donc boo yegsee fii nii da ngay bës directement boo bësee voilà léegi dina la bienvenue sur WordPress.